xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla dalay aar Papa Mbaye Madiaga. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen site internet Yaay Dib TV Papa Mbaye Madiaga ñëw na tey ak beneen façon tey nag ku xool sama ginnaaw xam ngeen fu ñu nekk Thiès lañ nekk benn dëkk ñaari gaar ndax émission Taggu Mbaar dafa nekk émission boo xam ne dañoo bëgg mu wër àdduna niñ ko defee Europe def ko Afrique fépp tey nag ñoo ngi Thiès si kanam tuuti di ngeen xam kan la ñuy jël. Papa Mbaye Madiaga ñëwaat na tey ak beneen façon ci seen émission Taggu Mbaar tey nag dañoo déplacé wu maanaam ginnaaw bi ñu jugee Europe ñëw Afrique ñëw Sénégal gi nga xam ne mooy sunu gaal tey nag dañoo doxantu ba Kees benn dëkk ñaari gaar foofu nag bëri na ay ndaanaan mais ndaanaan yi wuute nañu tey nag ki ñuy seet si doonatul ku ñuy présenté nag koo xam ne Sénégal li mu fi def fi mu toll nii bët moo ni ko di jàkk Dame Sène borom acci kumba tàkko Dame Sène original Dame Sène dàqal yooyu Dame Sène li mu taasu li mu kebatu li mu rab li mu wax buñ ko bëggee wax lépp fii la ñuy fanaan moo tax sànq jël nañ ci entrée ba ngeen gis ni ñu ngi Cees dañuy koy nuyu won leen sunu artiste invité sunu star Dame Sène maa ngi lay nuyu. waaye Papa Mbaye Madiaga maa ngi lay siyaar di kontaan ci yow di rafetlu sa teewaay fii tey ci Cees kaay benn dëkk ñaari gaar xam nga da nga seet si ndaanaan mais man xam la lay woo sama bopp léegi barigo naan ndax xam nga ndaa léegi nga gis yu gàtt mais léegi man barigo la may def la bëri di la kontaanee nag di kontaan loolu ci émission bi dama koy suivre mu doon lu am solo vraiment yow ngay def liggéey boo xam ne yow it liggéey bu mucc ayib la yow it ngay koo xam ni kenn dootu la présenté ci àdduna ndax ànd nañ fu bëri man ak yow bokkandoo scène bu ne nga koy toj nag kon yow boo ñëwee tey dékk ma micro tey laa ci wax ba yëy ñax yi ñu wër yëpp lekkaale xeer yi. gis ngeen ko Dame Sène dafa naturel nag moom léppam barki borom Touba man de xam naa ko ndax dama daan jóge ba Dakar ñëw fii Thiès ñu koy jàppale ay soirée mu koy toj depuis mais chaque jour Dame Sène bi nga doon gis rek moom ngay gis li ma lay njëkk a laaj mooy Dame kan mooy ba ma bëggoon wax kan mooy Dame Sène loo may wax. Dame nga seet si kay yow mi jóg ba seet si Dame xam nga kuy Dame. waaw léegi kan mooy Dame Sène parce que ñun ñëpp maanaam am nañ cosaan mais Dame Sène mën nañoo yaakaar ni Thiès la juddoo te juddoo fi mais mën nañoo yaakaar ni Thiès mooy cosaanam fekk am na li ci ginnaaw Thiès kan mooy Dame Sène. waaw Dame Sène mooy seen Dame rek mooy Dame bi ñëpp xam rek boo mën nga ko defaat ni mu doon mëdaa. Dame Sène seen Dame mëdaa. dégg nga loolu. waaw xam nga maanaam li olof Njaay di wax naan ku fekk karité mu tege ba nga jaawale ko bër ci dàmpoo ko nga jëm dëgg la kon nag ñu sant yàlla moom moo ñu war aussi tamit xam nga ñu doon ay ñoo xam ni ay simple doomu aadama la ay sagaru nit lañu rek nit nag boo doonee nit gannaaw yàlla bu la ko defee pare succès doomu aadama moo la ko mën a may te xam nga ñun moom dañoo gaaw ci ñu naan la kan mooy kii rek nga yokk sa bopp. waaw maa la ko wax léeg-léeg nga jékki-jékki doon niim ñu naan la niim nga naan noo man la kaasiya te kaasiya ak niim benn ay garab lañu rek waaye bokkuñu ba tey léeg-léeg nga doon pompiteer ñu naan waa pompiteer nga naan non man la pataas xam nga dañuy xaw a nduroo ay couleur rek yooyu noonu la fa demee léegi nag kii mooy mëdaa seen Dame moom nga fekk si tey fii ci dëkk bi wax dëgg yàlla man ni ma kontaanee sa dafa ëpp tey Papa Mbaye xam naa ni moom bu ñu xuusee ba ci kanam. di nga dégg lu ne. non balaa tey nga dégg jour bu ne. gars yi Dame Sène a ngi nii chaque jour li ma leen di wax li muy wax lépp lu muy génn la loo xam ne dafa nekk ci moom loo xam ne dafa naturel tey jii dañoo ñëw yendoog famille am soo fee kaataa ngi ne baax lool waxuma la dara mais ceebu jën bi ñu fi añ tey gëj naa ko lekk man waaw. Angélique Tidjo la ko saa waay duñ mayante dara nag seen kër dàq man damay ñëw tuxu si Thiès ndax fii li ma fi gis amul fenn Dame Sène lan moo ko dugal ci aar. waaw Papa Mbaye ñu santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd bi ay kooku mu di sant suñuy waajur di sant sama Serigne Saliou Touré di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér Dame li ko dugal ci aar moom sax xamu ko xam nga boo juddoo ci ngéwal yaroo ci ngéwal màggee ci ngéwal ba day nii ma day tey jii su ma tëggul waxuma mu cën feccu ma kenn kon nit ñi nañ jaaxle kon nag tey man li ma ci dugal man mii la ca boole ñenn ñi daal ba ñu bokk ca moo ma ca boole parce que doomu géwal laa pire direct géwal daw sama yaram bii di jërë pire tamit teg ci kon nag man
aar damaa war a judd rek xam nga xel mu saturé ak liir bi prématuré ñoo yem parce que doomu géwal la lii ñu def nii muy tëggum sabar wala ñu jël micro di ci wax loolu lépp lu bokk ci ñun la rek moom moo ñu fekk si bëgguñu waaye ñun fekk wuñ ko xam nga maanaam loo bokk ak lu ñu la boole duñ benn tey li la fekk si bëgg la ak la nga fekki xam nga am na ñoo xam dañu am problème ci li ñuy def métier mi ñi ne fekk dafa fekk métier moomu ñoom moomuñu ko bëgg ko forcer seen bopp bëri na ci ñoo xam ne ñi ngi tëgg sabar te moomuñu sabar bëri ñoo xam tey ñi ngi téye micro di wax te moomuñu ko amuñu ca wàll mais la leen ca dugg ñoom xamuñu ko am na ñoo xam nag dañu gëstu ji xam nu mu demee ñu ñëw bokk ci am ñoo xam gëstuwuñ defuñ dara ñëw rek ne ci carax nag ñooñu nag ñooy indi yenn blessures yi parce que da ngay xool ba ci terrain de foot da ngay joueur bu xamul dara ñu lay jay marquage à la culotte nga damm ki war a signé dafa am te xam nga aar mooy lu yaatu loo xam ni koo wax mu ni la kenn moomu ko pourtant am nañu ko moom de mais koo wax mu la kenn moomu ko aar dafa yaatu comme géej mais géej ñu ko moom du jën yi na nit dem di fanaan ci géej chaque jour mu xool mu fay nelaw ndox di nga dugg di nelaw mënul nekk dafa am lu nekk dafa am ku ko moom tey kii di filmer tey maîtrise bu mu am ci caméra bi bu ma ko joxoon tey du ma ko mën tey sabar yi li ma ci mën moom du ko mën micro bi li ma ci mën wax du ko mën kon nag ku nekk ak la yàlla cërale mais des fois nga gis koo xam ni lii du doon métier am pare mu réussir te loolu yàlla la kon nag maanaam lépp lu waay di def ci réussir rek yàlla suñu borom la te xam nga dafa am loo xam ne kenn mënu koo tere kenn mooy maanaam métier kenn mënu koo tere kenn tey jii nit ki bu bëggee gëstu benn métier pour mën ko dem ba mën ko boppam léeg-léeg Pape di nga toog ba mu yàgg yow koo xam ne yaa ko gën a doon géwal fop muy fayeeku loolu dul fayeeku ci ay sabar am na ñoo xam ay géwal lañu mbasami na namax gu àgg mënuñu ko giir jóge fee tëgg lu àgg lu waaye lu la war yow nga ni mais qu'est-ce que ça passe da ngay sax léegi géer ñi ñooy engagé programme yi romb géwal yi gàddu seen sabar gars yi na ngeen def yow ñi moom sabar yi nga romb leen naan leen na ngeen def léegi man àdduna lañ ne mu leer na ni léegi affaire yi dafa xaw a doy waar mais nag sant yàlla rek na ku ci nekk doon lekk lu du sa wërsëg tey nga moom kook nga ñàkk koo moom la nga ca war a lekk nga cay lekk rek moo tax nag nit ki lépp lu mu moom na ca am fulla am ca fayda wan na ca jom bu koy def ko ci fulla def ko ci fayda léeg-léeg nag da gis ku ñàkk fayda moom sa yëf ba pare di ñàkk fayda bañ koy sant keneen ngay mer day am waaw day am ndax aar moom koo wax mun la kenn moomu ko war nañu ko wutal nag taxaw ñëpp taxaw ngeen ni nag ñiyee ko moom waaye yéen da ngeen cee bokk jël leen li ngeen ci moom bàyyi ñi ñi seen yëf bu leen fekk ne yëfu jàmbur fokkorti loolu kii la volé. baax la Dame Sène bi nga xamoon 20 ans ci ginnaaw saa boo ko gisee moom ngay gisaat rek Dame Sène mais xam nga dama laa laaj li ma lay laaj wër nga mën nii nag mais am na foo débuté aar parce que man damaa déggoon ñu ne ambulant nga njëkkee waaw léegi may fan nga débuté aar parce que kees fii aar mi dafay nekk xam nga il paraît jaxaay nga dëkk foofu jaxaaw nga dëkk ñoom Saneex ñi ngi foofu di def ay théâtre ak yooyu noonu foofu la yoon ngeen nekkoon foofu nekk fa ay jeunes xam nga ku ne di débuté mais yow lan maanaam ay ñoom Girital Mbaay kër Girital Mbaay xam nga Thiès fii waaw Ismaïla Seck. non maanaam man avant maa tëgg sabar man élève laa woon ba pare dama doon jàng di jàng ba xam ni man mii njàng mii du ma ci dem dina nañ ma façon bic bu ne façon cahier bu ne façon sac bu ne livre bu ne lu ne def nañ ko ci man yére dàll dara daaw ma manqué mais su ma musaan dugg classe du ma fa nekk loolu ay kebetu du ma fa nekk loolu tëgg ci taabal banc yi classe boobu booy la ma dem ba mu yàgg ma xam ni man mii du ma dem su gaa yi tëgg programme di ma romb ak ay sabar ay gurdu laa ak yor man di tëgg bu gaa yi daan romb ak ay sabar ni te taaja bon bu musaan ñëw ma dem jël der yi poddi di for ay ndëndu pot di tëggantu maag booy yi nekkoon suñu koñ yeeg ak ñi ma bokkoon ay booy Thiès ñoo bokkoon benn kër xam nga booy Thiès a dàqoon a for ndënd pot ci àdduna bi dàqa daaj ay banc ay table ak ay tabourier booy Thiès xam nga mënu la woon léegi dégg naa ñu ne yow tailleur la yoo fekk ay ñaw jàmm di ko jaay naan tailleur la léegi ñu commencé ci ay gurdu temps yii maa ngi jàng ba ma demee nag ba gurdu yi moom ma ne léegi école pardon xaar leen man ma jëlee li ma moom parce que àdduna du yàgg ba ma toog ci bureau di bind mënul nekk ndax xam nga maanaam kooku dafa am ay géwalam dafa am ay géwal yoo xam am nañ fulla am fayda yàlla def ci ñoom njàng ñun am nañ fulla am nañ fayda waaye yàlla dafa ci ñun am njàng lu mu def ci ñun mooy programme ñu dem tëgg dem defi la ñuy xam dem ci studio yu dugg
def li ñuy def génn dem suñu yoon comme Idrissa Seck xam nga géwal la mais ku fekkoon Idrissa Seck tey muy mbàcc ndeer loo koy wax ah wala Idrissa Seck moo yóbbu Baara Mbay xam nga mënul ne Idrissa Seck mooy géwal bi war a toog ci bureau yi ak ay yeneen Idrissa Seck am nag am na géwal yoo xam ci bureau yi la ñu war a toog ndax géwal moo dara jomm ko lu leen moo ko mën a am lu baax nag waaye ñun it lii ñu nekkee te du lu bon lu baax la ndax dugg ci studio yi def loo xam ne day bëgg doomu aadama yi génn mu wër àdduna nit ñi gis seen bopp loolu dafa neex mu commencé ci ndënd pot yi di foor di tëgg di foor di tëgg di jàgg di tëggantu mu jigi bu programme amee ñoom Iba yóbbuñu jëkkëru Sophie mi Angélique Dio jëkkër ji ak ñoom alaaj dërgal du la yóbbuñu programme ñun ñooy yëngal ren caakin goo xam ne gu fatta traj ren caak foo tel du ko dégg ñu sàjj ren caakin ren caak 3 heures naaj bi tàng jër boobaa yow loolu moo lay neex ci programme ba bu programme bu commencé xëy ko yaa ngi suufu saisi di nelaw yett galañ bu gars yi di foor nga ñëw toog ci wat der yi weñ ñu topp la nga jël sa benn genre buum tàlla say tànk weñ bu yéeg nga ne ko ne rendee ko nii ku ne jaar nga ci dem programme yëngal 3 heures ren caakin rakki gédd kin tëgg mu fatt tra sàjj goo xam ne ba ñëpp ñëw léegi nag yow nga déposé ndënd mi yow yaa ngi ci suufu sabaree nelaw lu programme bay riir da ngay nelaw yow ndax boobu da ngay sonn ndax 3 heures ga nga jóg ci gone ñëw toog yëngal ba gars yi ñëw nga dugg suuf saisi nag di nelaw léegi gars yi commencé programme bi ñu dem ba ay diir sama tànk bi xaw a neex ma ne xaara mais maa la wax lii di tag seen yow looloo tax kay man damay seetlu même Dakar sax programme boo ñëw maanaam doo xaar sax sa heure bëf jot wala yooyu noonu parce que damaa mës a fekk bu sel kii bàcce génn rak jër ni dër nii la def Pakaay Mbaye di anniversaire ñun ñëpp ñu ñëw toog ku ne di xaar ñu woo la mu jékki-jékki rek fël wala lan nga yor ñaari dute xaw ma loo yor. man du ma xaar man moom programme du ma xaar ndax du ma complexe. non dafa naturel nag moom. man du ma complexe bañ naa ko ba gisoo léeg-léeg ma dem fenn di prester sax nga naan xaaral hôtesse yi ñëw jël si la xoola nii rek laay def bu ma déggee ñu ne léegi nag kii waaj a dugg si daa xoola hôtesse ya dañuy jékki-jékki seen man xaw ma loolu di présenté ak nan nii di xaar ay gars ñu lay jël seeg wala ñu naan yóbbu leen videur yi ñu dem jëlee ko moo man bañ naa ko su may seet dama ànd ak videur man damay ñëw toj li may toj dem sama yoon man nee naa art dafa am ñaari façon dafa am artiste bi am star artiste bi fu ñu la fekk dañoo war a gis ci yow art ay affaire u jaay affaire rek melastiku ak yooyu affaire man du ma ci fekk ndax loo mën a melastiku bis dinañu dugal suuf dootoo melastiku. xoolal li nekk ci moom Dame Sène li nekk ci moom lay génne moo tax moom ba ci ay taasom Dame Sène dafa naqaree maanaam pronostiqué doo xam lan doo mënoo xam Dame Sène lan la mën ban son nga njëkk a def. man maa ngi njëkk a def son bi ñuy jigéen ñi. fan nga ko defee. maa ngi ko defee studio Babaam di. du ma ko fàtte mukk xam nga dama ñëw fekk fi gars yi di way ku bëgg sa yaay. ñii naan ku sopp sëriñ diw. ñii naan lan muy mbëggeeloo xam nga way naa ko naan. way bu ñu ci génne woon. waaw ku bëgg sa yaay ak. waaw naan mbokk taalibe yi ànd leen ak dal ndax sëriñ baa ngi ñëw. ndekete li ñu koy wër yëpp mi ngi taxaw ci kër dañu yër am lu muy tër tax jigéen ñëpp daw takk seen i sër ñëw naan ko yaay sunu mbër. mu naan yéen a ma tax a xër dugg ci kër naan lu tàng jër koo koy MC Mike tu es en ligne. artiste bi nga xam ni foo ko fekk ma ngay siiñ du dox mu ko di biiñ du werante bay giiñ du wax lu kenn di miim waaye Dame Sène yaa diiñ ma ne waxa daay taxaw leen nag maa leen gën a sadik Sénégal nag ku ne ngi fi fimiste jëwkat bi naa fekk beeg sàcc bi nit ñu baax ñi nit ñi bon ñee ngi fekk kilifa yi ma ne xoolal sa kol ba xam tilimul gars yi ne ah bon tilimul mbaa nga xool sa xol ba xam set na ma ne artistes yi na ngeen ma xaar ma lis si xaar bi aar ndax aar bi doon na waar tamit may bëgg a waar léegi fils aar bi comme aaren doo xàmmee ki mbër ki fër ak ki ñu war a tër ma ne aar bi foog mu am armée mbaa mu am arbitre bu dul far ndax léegi ki la daan bégee naan la yaa may daaneel yaay sama idole tey moo taxaw di la xeex di xëccoog yow scène bi ne aar bi bëri ñu foo te gis artiste boo xam day bëgg tur te bëgg sëriñ ñett ngi nii nag bu ñu ko génne woon ci way ñu bëri dinañ bàyyi maa bëgg sama yaay ana ko bañ yaayam wuy mbëggeeloo ma ne mbëggeel romb naa ko tribunal muy porte plainte artistes yu bëri dañ leen tëj mbaa ko ci jàq xamatoo foo jëm ne ku sopp sëriñ diw sa ñaari loxo ca kaw xam nga gaa ko mën ku sopp sëriñ Saliou sa ñaari loxo ca kaw dofi nan nii yaa ngi dégg waaye léegi pourquoi pas ñu ne ku sopp sëriñ Saliou sa ñaari tànk ca kaw mënul ne. yow say woy day am ambiance say taasu mbokk parce que il paraît man bu ma fàttali ko Madiagne dong laa gis nga koy woyloo peut-être nag nga am keneen koo woyloo te du ma ko dégg. si Birame Dieng woyal na waaw Birame Dieng woyal na la mais Madiagne lim lay woyal woyu neex parce que te ba da ngay woy ci woy yoo xam ne maanaam yow da ngaa naqare li ma doon wax sànq
da nga naqaree canaliser ndax da ngay woy ci beat reggae am na bu ma dégg morceau boo xam ne gajal bi nga naan magay bàyyi li ngay def xaw ma lan boobu maanaam rythme boobu gars yi yabuñu ko pour taasu si waaw ndax fi mu nekk la xam nga ñëpp tey ji lëmbal la ñuy taasu wala ndëj wala baara mbay xam nga mais yow maanaam nu mu demee noonu parce que man wax dëgg fa yàlla say morceau dama koy déglu ndax dama koy bëgg ndax dafay neex ba pare partie yi day bëri ci say morceau waaw répété la wala fa Madiagne wayal na ma Birame Dieng wayal na ma morceau ngéwal Petit Baara it mus na ma wayal ndax man damay sentir ay nit pour ñu defal ma mais Madiagne day sama booy doon koo xam ne maanaam ma yar ko mu bëgg ma nag yaa xamti may def benn affaire ba mu ñëw pour defaral ma yaa ngi dégg man nag samay morceau li ma waxoon rek laay waxaat nee naa man samay morceau yàlla moo koy bind ndax ki la jox loxo jox la ay baaraam yi nga mën a téye big bay mën a bind kooko bind say morceau samay morceau moom du jafe ci man ndax yàlla li mu def ci man la man li mu déggee ku naan aar dafa metti gëstu dafa metti bind dafa metti damay tiit mais tiituma pour wan ko que ni man maanaam bokk ma ak yow déedéet damay tiit ci bu waxee loolu parce que man pour ma bind benn morceau jafewul ci man kooku yàlla la tey studio mënuma man répété sax mënuma ko man di répété nii naan damay joué ji fii damay répété mënuma ko ku yebu ne daam kon xamul. sa morceau day bëri ay partition ah. déggoo li ma la wax da ngay ñëw ma expliqué la ni la léeg-léeg lii laa bëgg dëgëruma bopp nag ba pare difficile ma ci liggéeyal ma kay sama liggéeyal ma difficile da ngay ñëw man la léegi morceau bi lii laa ci bëgg fii lay daw bu dawee fi woy point fii lay wàcc bu defee nii nga defaat nii bu defee nii nga defaat nii expliqué la nga ne ma su ma sañoon nga lii nga def nii nga dindi ko def fa lii man la ayca ñu essayé sa bos bu gënee sa bos laay jël man du ma ko dëgër bopp ñëw ne lii laay def par force déedéet looloo tax samay morceau di jaaxal nit ñi damay ñëw ne gars yi affaire baa ngi nii ku ci nekk na joxe sa xalaat bu ñëpp nee nag nice na ma ne kon kaa leen koy defee noonu buñ ne bu kenn ne lu mu gën a ndaw bu nee ma daam tee ñoo dindiwaat lii def fa lii dama ne ko aja dindil nga def fa sa bos ma xool li ma neex ci affaire Moussa Traoré mooy du la tardel ba pare maanaam tey ñi ma yàlla booleel ñëpp musuma ci woo nit mun ma da nga may fay ndàngam yaa ni mel na damay ñëw rek lu ma yëkkati di jox la doo ci sax wax baax ku mel ni Magay Seck xam nga kooku ndaanaan la moom it lay tëggal day non déggu li ma la wax te fu ma ko woo moom it mu bàyyi li muy def lépp jug ñëw santé waaw doon koo xam tamit coono gi muy am sama yëf moom it non mara day taali ku mel ni Cheikh Anta Ndiaye noonu la mel ci man te xam nga Magay ak Cheikh Anta ay seex lañu ñoom it noonu Cheikh Anta noonu la mel sama yëf doon ku baax koo xam ni mooy bu dikkee day def ba def loo xam santoo ko ko. man kay moo déggee sa morceau damay xam ne gars yi yéene lañ lay defalee. yéene rek lañ may defalee vraiment yéene Babacar Seck noonu la mel sama yëf moo ci non man mujj gi dama naan mais ñii est-ce que man su ma paree lii mu xalaat ni pour jox leen ko ñeme naa leen ko jox. taasu yi fi mu toll nii ah bu ci nekkul première nekkul ci tam daara de wax dëgg fa yàlla waaw Dame Sène ak Thiès. xam nga yow su ma la waxee Dame Sène ak Thiès mooy artistes yi ñu ci bari bu fekkee fii mooy seen cosaan dañuy koy bàyyi dem dëkki Dakar ak yooyu noonu. waaw léegi yow yaa Dame Sène Dame Sène ak wàcce kay bu ñii di xoos ñii di joos ñii di yoori loos ñu woowi Dame Sène bu Cees kooku dafay soos caki-takit du rakit ki tas wala ma naan Facebook ba maa ko feesal YouTube ma sam fa tip TikTok ba maa ko toog Instagram moom samay gram kenn mënu ko posé tak des nan yaay seen yow lan moo la booleeg sëñ Medoune Seye borom Tawfekh ak kii sëñ Abdoulaye Diop Khass yàlla moom boole moom mu doon nit ku baax nit koo xam ni maanaam daf ma bëgg fonk ma nag moom maanaam dafa bëgg nit sax lay mën a wax ndax teraangam teraanga ji ko yàlla may mi ngi koy bokk ak doomu aadama di dimbali néew di doole yi di jàppale nit ñi di taxawu nit ñi rawatina artistes yi rawatina mbër yi ku ci ne xam ko du man kese ko xam de sëñ Medoune Seye àdduna bee ko xam ñi mu dimbali bari nañu man nag dama ci doon koo xam ci moom dafa am fu ma ko féete fi ma ko féete mooy maa ñëw nekk xaritam mu bëggal ma boppam moo tax saa yu wis-wiselee waxuma la mu taw de saa yu wis-wiselee day féex ci man ndax daa yàgg a yëkkati ay yére mi muy sol di ma ko jox. loolu de ku mu fonkul du la ko defal. yombul xam nga yëkkati teraangaam di ma ko jox may dugg studio dem toog rajo di kaas rek naan man damaa war a am album di xam nga damaa mën a wax. di kaas sama lam bu rëy bi ba sëñ Medoune Seye ndekete mi ngi koy déglu
ne waa ji ma invité ni ko wool daam mu ñëw wax ma lan mooy wax très bien lan mooy tax mu dugg studio ndax moom mu am album bi muy wax waay waa ji woo ma xam ko ni ma nee na numéro ma ngi nii ma woo ko téléphone mu ñëw këram mu yëkkati teraanga joo xam ne mën naa dugg studio ba jëndaale ay añ ak reer xam studio da ngay lekk di naan musiciens yi dañoo gaaw ku ci ne kanjang rek ñu la oh yooyu nga jënd loolu lu mu lekk mbaa aya yaa nga jënd lu mu naan yaa ngi dégg sëñ ministre jox ñu lu mat sëkk ñu dem def album boobu incha allah mi ngi ci yoon. war na génn de ah. léegi bu soobee yàlla. parce que da nga bëri single trop yow. non 1000 single. waaw bëri na de. borom xaas moom nee naa leen la muy daas. moo tax du kaas. waaye bu guddi gi xaajee mooy ki lay maas. dama ni xaas ak samay laas ak yan ci moom waaw yem ci moom jameet mun ma népp ni ma taxawal man wala qu'est-ce qui se passe. mu yow li nga wax lu mu doon fekk daf ma dégg. may wax sama morceau boobu naan billaay yow àdduna maa la mere. lu tax doo ma tere. jàppal ma ne yàlla tere àdduna ko bëri fere ñàkk kersa mën a warta kenn du sëgg for. attana laa cor nga jaare fa nor ñu sàngalay xor ngay xalaati bor ana lu njaboot gi yor kii yaa kolor yaa ñor. def leen ko ni ko Serigne Saliou Touré def mu noppal leen bu ngeen ko deful nii mu ko def mu xëy wor leen da ngeen ni bàyyi wane wu guuree ndax ku dee doo sañse àdduna am na palais musuma dégg ku ñaan audience waaye bés nga ñëw borom palais bi recevoir ñu muy Almeria mooy palais àdduna borom palais bi mooy yàlla recevoir ñu bés nga ñëw borom palais bi recevoir ñu kii garde Almeria moo mat a dimbali ndax c'est un gardien qui n'a pas de salaire te léeg-léeg nga teen seen étoile polaire nañ laxasu jëm ca yàlla balaa ñu ñoo laxas jox yàlla ma ne mujjug jamono la ñu ne te ak zaman dafa yegsi bu nit ki feebaratee dem leen seeti ko bu nit ki amee dëj dem leen jaale ji ko ku ci am mbokk mu wàcc liggéey dee fa dem di siyaar bu jàkka ji ndoddatee dawal nga jàpp julli nañ jox yàlla cër bu ñu julli di fay téléphone yi ndax justice ku lay ak moom doo taal sa téléphone doomu aadama war na bàyyi xel ci ëllëg ne dee dina ñëw xamoo kañ la nan la ak fan la ñu dugal la ci morgu sang la saañ la sang la lu weex muur la sërub alxuraan tëral la ci jaag di la lu ñëpp te gis nga maam yàlla da ngay ne ci li la neex mu mën laa def lu ko neex ba ku ko dégg du ko neex moom rek ngay ñaan ay xéwal mu jox la xéwal gu ànd ak naqar goo dul tal am ko ko jàppee ndaw tal ma ne cëy lëndëmaa yu bàmmeel coupure générale ne silence ñëpp noppi yàlla rek ko mën soo ko weddee demal almeere ña fa tëdd kenn waxtaan. miniru oh loolu dafa garaawoon. loolu daa garaaw de nga ni bax sa wax dafa lax moo la tax a rax ba doon naan soowu dax lu tax gi tax be tax wadal pi tax gu njax a tax mu tax dugg ci ndox naan paccax lu tax sax du jël kay cax yóbbu ca paxu jana xool ba day bax ba du ko mën a kepp yi cax ndax yax ay loolu. man si ñor mënu ma takk tubéy ju amul ñor du ma lekk diw ñor du ma takk or ba tax na depuis loor la jor ànd ak maajoor ñu poor fort sol ay adoor maajoor sob di gàddu bitéeli diw ñor mu diis muy def effort dem école la jor naan su si fort élève naan ko soor mu naan j'ai tort waaye ba koor ñëwee maa ngi moor yëpp ay woor dégg nga loolu. damaa waaru man. mon père gis nga li nga def ma mère yaa ko door feer ba tax mu àgg teer mon père yaay seer mi ngi nii gedd reer waaye ma mère déclaré guerre ma indi saako xeer koo romb na ko xaañ ba ci Moussa la maire te bul fàtte Rose la maire nga naan sa somnifère yeewu daal di leer nii laa fi demoon def kër commissaire jaay ko jikkoy seer jël doom ji solo ko corsaire yor moto boxer ci poussière dem anniversaire wii di jaari concert kii mooy seer ma dem pépinière sol marinière la ma togg ngeer may def ay manière seen naa la carrière ngay arrière mbëkk garab dem fourrière ku ci am caractère daa dem Angleterre pomme de terre fu muy génnee fu du sous terre Sophie de xanaa war naa nangu. maa ngi nii genn wàll kër yi foo ca dem ñu ngi ci bind attention chien méchant ma ne chien yi méchant wuñu waaye nit ñee soxor ndax nit a ngi ibbi compte te wari ko nit dina gont li sa biir compte nag yaa koy mën a xont ci bi nga fi ne boo xasee ba làq dootoo xam li ne sa compte bi gën a wër mooy bàmmeel wut loo fa def balaa ñu la faa def ma ne buur yàlla moo sañ a santub jaam xiif ak mar téye loxo téye tànk téye say bët ak sa làmmiñ pendant weeru koor keneen ku la ko santoon da ngay bañ waaye bu la yàlla invité nga xam ne billaay moo mën bés ne kenn yoru ko yàlla. man de sama yaram bi daa sumeeku sax daa am 10 millions nag man kii rey na sama yaram bi waaye léew lii nga wax sëñ Abdoulaye seen kii borom xaas woo la. lii la bëgg moom lay la neex fu mu ma seen ni ma dimbali ma rek waxal ma ko. moom keneen dina la wax bëgg lii xam nga Pape du càggante ko ay artistes lañu ay doomu géwël lu neex wax lu neex def du noonu de ndax yàgg-yàgg dañuy dugg fii. comme ñëpp xam nga dafa jar a sóor nag ndax yàgg dafay am ndax ànd nga ak koo xam ni yow tey denc nañ ko fi koo xam man mii noonu keneen ak keneen noonu mu leer na ñooñu denc ñun dañ ñuy denc kay tàgge sax nañ ko mës a tàgge waaw day am par force comme nag day am par force lépp lu ñuy def nañ ca jaamuwaale yàlla xam nga tey bu fekkoon tey dañ ne oustaz baa nga ne taxaw di wax jeunesse bi duñ fa dem daam seen a ngay tëgg fee lañu buñ ko déggee dañ fay dem daam na fexe ba la oustaz ba war a wax jeunesse bi mu wodduwaale ko rek bu dikkee bu ne mais c'est pa càkki jër mu ne yàlla nee na balaa ngaa daaneelaat mu suruxal fa benn yàlla nee waaw dëgg la parce que Cheikh Béthio maanaam bi ko sëñ Saliou di yóbbu woon dañu ko demal nga woote ak façon bi nga leen woowee soow boo demee bu ko defee buñ ñëwee nga jaaree ñoom ci loolu noonu
très bien wax leen kuy yàlla. très bien xam nga boo nee xoolal pàcc jërë bañ daane xam nga boo daanee da ngay amaat beneen temps balaa ngaa yëkkatiwaat beneen tànk day am tuuti kii bu taxaw pàcc jërë yàlla nee dee leen julli nga ni balaa nga naan nii ma ni buy gën a feccal nga ne waat pàcc jërë ma ni boo jullee pare na nga lem si yaade bi xam nga yooyu oustaz bi leen ko doon wax ñu bañ dem ci oustaz bi bu ñu ñëwee ci yow nag pàcc jërëndi la ba pare wax leen. Pape melomaan yi léegi dañu bëgg lu baax di léegi dañu bëgg a fecc mais dañu bëgg a dégg dara de am na ci ñoo xam ne xoolal da ngay gis ñu fecc fii ba ñàkk mais bu guddi gi xaajee dañuy yokk wàññi ndànk di déglu nag heure déglu dañuy déglu heure yëbar ñett ñu ne yëbar ñett ndax nit ñu dofuñu léegi da ngay xool am na ñoo xam dañ daan baale léegi boo leen gisee tey ñu solu ibaadu wala ñu mel ne nga gis ñu baadoole ñu naan moo xool day jéem a jaxaseeg yàlla kat fekk yow kii tey ca la mu ne dafa gën tey gis nga aar neex na trop baax na ñu ngi ciy bëggal nit ñi ñu ngi ciy fayeeku di ci faj suñu soxla mais am na métier yoo xam ne saa yi bu ñu ko amoon tey moo ñu gënal foofu li ñuy def ñun man de laa wax loo xam ne saa waay boo ko defee kenn du ne bu la fi Abdou Jàmbaar fekkee mais Pape mos ngaa dégg dëj ñu ne woowu leen daam mu tëgg dëj bi yow mos ngaa tëgg dëj ku fi léegi artiste bu mu mos a tëgg dëj nañu ko wax léegi lu tax duñ tëgg dëj. sa digganteeg artistes yi bu weesoo woykat yi parce que Wally Seck moom man damaa gis ni dafa am ci yow cofeel waaw fan la jóge ndax moom dañ taxaw mun ma yow musique boolewuñu Cheikh Rafa la ñu boole. ndeysaan loolu dafa doy sëkk. mu doon koo xam ni dafa bëgg lu baax ba pare bëgg nit wala dafa bëgg ku mën bëgg nit loolu rek war na wan gars yi dara parce que booy xool tey Wally du ku ndaw ponkal la ci musique. yow woy nga ko mais bi damay woo Dame Sène sama sur scène fan la jóge ah moom moo ko keneel boppam damay woo Dame Sène damay woo Dame Sène sama ko seen takkal ko seen ngir. waaw ndax sa loolu ma ko njëkkee dégg. dama ne mais am na ñu bëri ñu man maa ko bindal Wally te man bindalu ma ko Wally ba muy def morceau bi sax tàggoo ma mu doon koo xam man dama koy ñaanal yàlla guddal fanam wër a cëram yàlla yokk ko ndax taalibe la ba pare xol bi set na mu bëgg doomu aadama yi yàlla na yàlla lafal cat loo am ren bu déwénee yàlla nga am lu ko te noonu lay demee tey ku yow yéene la jàmm topp sa ginnaaw te jàpp ñàmburam ndax yàllaay doxalee noonu dañ ne woon jour nga nax leen yor sa bal rek dem ba Italie dugg terrain ba ñu naan ña ngay fubal rek nga bàyyi ba ñu wan la ginnaaw nga jaar seen yàlla yi. dem def sa yëfi ma jour boobu de moo dugg terrain te bal bi ne kenn du fubal takk barasa bi te toogul ba li kenn mësut koo gis. léegi dañuy tàggoo kontaan ci yow ndax barki borom Touba man xam naa ni sax am na nu mu demee waaw mais da nga ni ma faaw nga ñëw may ñaan yàlla na yàlla yokk say xéewal defal la jàmm guddal sa fan ndax nag li may wax ci sama xol laa ko tibbee ndax yow nii nga mel. man looloo ma gën a neex ci yow maanaam Baye Fall da nga am Baye Fall da nga am taalibe Dame Sène bëggoon naa la laaj tuuti sa digganteeg Serigne Saliou Touré ndax sa morceau yëpp boo koy jeexal di nga ni jërëjëf Serigne Saliou Touré. tàmbali sa wax ko waaw ndax looloo ma war ndax kooku wax dëgg yàlla dama amul fayam ndax dafa am fu ma féete. teeloon na ñëw sa dem mu ñaanal. waaw am nu ma taxawoo te loolu nga waxoon am fu ma féete am nu ma taxawoo ba ma yëg ko ndax kooku bu lay dimbali doo ko sax xam. ndax fa mu toog lay toog def lu muy def ndax nee na taalibeem lu mu nekkee suba ngoon da koy xam te nee na bu ëllëgee it ku dëkkul Thiès di nga ñëwee ku dëkk Thiès bés a ngi ñëw ndax juróomi doomu sëñ Touba kuñ tànn nee na demal Thiès nga àggal leen ca yàlla mu ne jomb na ëllëg moom ni di faatoo Thiès di dugg safara te mu ne fi ndax boobaa nañ ko laaj ana nag nga yore woon waa Thiès yi kooku nitu yàlla la te kii sëriñ la doon koo xam ni. kenn du ko xam ndax am na ñu naan yéen waa Thiès xamu leen kuy Serigne Saliou Touré ku ko xam. kenn xamu ko. kenn du ko mën a xam koo xam ne xamoo lu mu bëgg. Serigne Saliou moom la tàggu woon. àdduna dara safu ko ci. kon kooku noo koy xamee. mu doon koo xam ni waayu Serigne Saliou la ndax Serigne Saliou ko uuf tuddee ko boppam. à l'âge de 4 ans mu jël ko yóbbu ca daara ja ca got muy jàng nee na mus na toog di jàng gestu yem ci yeneen tibeeg Serigne Touba ñuy muuñ Serigne Touba gis ko daa yomb nga defe ne. yombul. Serigne Saliou Touré nitu yàlla la Dame Sène ñu ngi kontaan nañ trop Yaay Dib TV dafa ñëwoon tey ji Thiès waaye ki ñu seet si foog naa ni rëccuwuñ ko ndax nag jox nañu 100% te xam naa Dame Sène barki borom Touba bu ñu fi toogoon fii ba suba mën naa def lu raw li ndax nit ku baax la nii mu mel nii noonu la ko yàlla melal ñoo ngi gërëm Sophie Kaata sunu mag ji nga xam ne dañoo ñëw mu defal ñu ceeb bu toog. waaw ñii nag damay ñëw ci ñi ma solal tey muy waa Pakaw Marque
ñoom nii lañ ma defal ñu ngi parcelle unité 8 laay moo fa nekk unité 8 boo passé terrain bi rek mi ngi foofu te Dame Sène kan moo la defal ni yow. man fàtte naa ko ma jaay man ma solo fi man lii daal. la benn bitig booy tudd rek daal. waaw moom ñoom bii pas solo luñ ma bii Moussa Faye ca Turquie moo ma ko yónnee dàll yi. tubéy ji benn boy bu ñuy wax Moustapha Ko fëgg jaay moo ma ko jox. mais ñi fëgg jaay lañ yor. semis bii Moustapha Ko fëgg jaay moo ma ko jox. maa ngi gërëm ki nga xam mooy sëñ Ablaye Faye di koo xam mi ngi dëkk Thiès nag di jàppale artistes yëpp doon borom baax ku baax a baax a baax doon sama nit nag mais aljuma nag mooy yaay ja nag xam nga bu aljuma jotee rek sa xel di dem ci yaayam te dafa bëgg yaayam kooku doon koo xam ni wax dëgg yàlla dafa am loo xam dafa ma ko dikk du ma ko wax fii nag damay bàyyi ba mu jox ma ko bu ko defee mu wër ci site yëpp ni leen waxoon naa ko ci yaay dib mii xam nga yaay dib moom bu yoree yet ku fa fekk dib la koy def nga ngeen ni këpp yaay dib a ngi léegi nag bu ko defee ma jaar ci yaay dib ak feneen ak feneen ak feneen wane ko fa ndax sëñ Ablaye la sëñ Ablaye Faye ku baax la di sama xarit nag ba ñu xamante yàggul mais nit ku baax la mu faa dem mu teral ma maag samay booy di la xamal ni tamit Habib Kane maa ngi koy sant di ko gërëm ndax daf may jàppale Habib Niang maa ngi koy sant di ko gërëm ndax daf may jàppale Cheikh Kanté moom mooy décanté du la escanté léegi moom laay fréquenté maa la ko wax chéri ami jaawara min dul jaawale docteur Ndiaye man ko docteur du yokkutoor day wàññi moor doo ko seeti mun la soor koo koy docteur Ndiaye Mohamed Ndiaye ni ko Ndiaye jaata Ndiaye ma ca Paris bitu bu amul Ndiaye dañ koy tëj ki nga xam ne Ablaye Dieye borom siggi jot na mën nga siggi di dox ci ay mool doo fa xasalu moom day nit koo xam ne fi mu ma féete dafa rëy kooku foog ma sant ko gërëm ko ki nga xam nag sama baay la muy góor gi Bakar Diagne génn na àdduna waaye maa ngi koy ñaanal yàlla xaaral ko àjjana jéggal ko ay bàkkaaram yàlla na ko yàlla yërëm mook aji coro mi nga xam mooy yaayu maam Fatou Diop ak Bàcc Diop ak Awa Kumba Sam mi nga xam ne sama grande sœur la woon maa ngi leen di ñaanal yàlla yërëm nañ ci jéggal leen ak sama baay ba ci àllaaxira ak sama frère ba ñuy wax Biram ak sama sœur ba ñuy wax Xari Ndiaye Samb ak Moustapha Samb sama frère la ñoom maa ngi leen di ñaanal wépp way dawlo bu làqu yàlla yërëm ñëpp jéggal ñëpp ñi ci kaso yi yàlla na leen yàlla sunu borom génne ñi feebar yàlla yëkkati leen seeda yàlla ñi nga xam dañoo banque yàlla jox leen lu mu leen jox ndax mer gi bëri na da ngay gis ku banque sax songu nit te du la def dara banque koy def ay waay gëm leen yàllaa ngi ñëw yàlla bu ne la xaaral bul forcer barrage bul tëb miir ñi nga xam ne dañoo nekk ci deru jàmbur yi nekk ci xelu jàmbur yi dem ci sëriñ yi di liggéey jàmbur yi nañ arrêté bàyyi nit ñi dund seen dund yàlla nañu yàlla defal jàmm lafal ñu cat dàq ñu seytaane xëeñ ci lu baax mosuñ ci lu lor yàlla nañu yàlla dàqal liñ dara yàqal yàlla nañu yàlla nàq daal ñu ko yàqal yàlla nañu yàlla làq fa yàq àggul ndax ku ne xam ne dee du jaas waaye comme paaka bu ñu daas bu ne xaas fekk la ak say laas jërë nga wut paas doo yóbbu benn bagage boo amee ñaanu xaas sax dañ lay miiras. dégg nga loolu léegi su ma la jàppalee ren bi sama gémmañ loo may wax doo defati kayit dootoo ko defati matuloo ma apprenti naa la dóor ba foo ma seenati buddi ñaali ñok obali kokoli